In the global north, the climate crisis is often spoken of as a problem caused by our past and present actions and lifestyle, and a problem that will only affect future generations. It is spoken of as something that is only related to emissions, numbers, and the environment, but the effects are felt by people. The climate crisis is a social crisis. In places in the global south, which are more climate vulnerable, and particularly for those people who depend more heavily on the environment for their livelihoods, this is a crisis of the here and now, which is devastating lives and livelihoods. Senegal has a high number of economic activities which depend upon the climate, including farming and fishing. Over 65% of the Senegalese population live in coastal areas, mostly concentrated around the capital city Dakar and other urban areas. These coastal areas are highly environmentally fragile and, as a result of global warming, face sea level rise, coastal erosion, soil salinization, pollution, maritime storms, and depletion of fish stocks and biodiversity. Senegal is ranked as the world's 8th most at-risk country in terms of sea level rise caused by melting ice sheets and glaciers, and coastal areas are facing up to 5 or 6 meters of beach loss every year. The growth of urban areas is rooted in colonial histories. Urban expansion is also impacted by large movements of people from internal agricultural areas to the cities, as intense periods of drought, enhanced desertification, and a lack of agricultural investment make agricultural livelihoods increasingly difficult. The actions of people living in the global north have an impact on the population of Senegal, most specifically on fishing communities in the coastal areas of Dakar and Saint Louis. These areas show the interaction of the climate crisis with historical mobility patterns and reveal the underlying structural causes of the climate crisis. People move from Senegal's interior agricultural regions to the coast, where they often find work in the fishing industry to finance their agricultural activities. People used to move seasonally, but the climate crisis and socio-economic structural factors, including unjust trade and agricultural policies, destroy agricultural livelihoods. At the same time, the local fishing industries themselves are impacted by urbanization and the large rural movements to the cities, as well as the climate crisis. These fishing communities are thus simultaneously arrival and transit points for migrants from internal rural areas, as well as some neighbouring countries, and departure points for some seeking to reach a hoped-for better life in Europe. Assalamualaikum, maa ngi tudd Sëriñ Fall, maa ngi dëkk en Saint Louis de Barbarie. waaw changement climatique bi ñun liñ ci xam alors que yóbbu na sunu ay kër, yóbbu na sunu ay école, yóbbu na lépp loo xamante ne rek waroon nañ ci jariñu changement climatique bi ak kii bi daal yóbbu na ko. mais ñoo ngi koy metti lu bu baax a baax ndax jekk ñu jógee fii dem ba neen dëkk dem ba neen kii jafe-jafe la ci ñun daal nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ni metti la ci ñun. mais jóge fii tamit ci wàllu kii bi tamit loolu tamit lu ñu metti la ndax boo bëggee tukki dafa difficile daal, difficile na si ñun, difficile na si ñëpp nga pour ambassade yi pour ñu may la visa tamit loolu day difficile ba tax na suñuy mag ñeeg suñuy rakk yi suñuy nijaay yi suñuy tonton yi dañuy préférer pour dugg ci gaal yi pour mën a dem bitim réew pour mën fa tekki mën fa jariñu daal te loolu nekk li nga xamante ni moo gën. bu ñu sañoon képp kuy dem da ngay dem ci yoon boo xamante ni yoon bu baax la
ñu awee ko ci ay vol. C'est vrai que depuis quelque temps, de gros efforts sont en train d'être faits par l'État, par la collectivité territoriale en termes de protection de la zone liée à l'érosion côtière, comme la mise en place d'une digue de protection pour atténuer la charge des effets dus au changement climatique, mais aussi à ce projet, un grand projet de relogement de la population impactée par les effets du changement climatique vers l'autre zone. C'est des problèmes, en vérité, le pêcheur, lui, sa préférence, c'est la proximité avec les eaux, avec les océans, mais les conditions climatiques qui sont là ne permettent pas aux gens de continuer toujours à vivre dans cette zone. Mais cela se fera, c'est vrai, mais ça ne peut pas se faire sans aussi le consentement de ces gens-là. Maintenant, la plupart des jeunes, depuis quelque temps, on constate un phénomène migratoire très intense sur la zone parce que beaucoup de jeunes, cela a repris. Il y avait de l'accalmie ces derniers temps, mais actuellement les gens sont en train de repartir, de prendre la voie de la mer pour aller vers l'Europe. C'est parce que quelque part aussi, les changements climatiques ont entraîné une raréfaction importante de la ressource sur laquelle les gens vivaient. Coastal erosion in Senegal is determined by both natural processes, swell wave regime, meteorological events, and rising sea levels, and also by human actions, particularly unplanned rural migrations and rapid urbanization. For example, the palm trees and cacti that once protected the coast, fixing the soil, have been lost, worsening the effects. Coastal erosion and sea level rise are destroying not only the physical landscape, but also livelihoods and memories. Saint Louis is located on an island where the Senegal River and the Atlantic Ocean meet. A peninsula known as the Longue de Barbarie, a narrow sandspit, protects the city from the Atlantic. However, the sea level rise over the past couple of decades has eroded and flooded the land, destroying houses and submerging fishing communities. Thousands have been displaced to the mainland and now live in an emergency camp far from the sea and their source of income. Locals call this site Gaha Yala, literally meaning waiting for God, expressing a sense of abandonment. In 2021, the report of the Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, concludes that human activity is changing the climate in unprecedented and sometimes irreversible ways. Defined as a code red for humanity by UN Secretary-General Antonio Guterres, the landmark study warns of increasingly extreme heat waves, droughts and flooding, and the overshooting of a key temperature limit in just over a decade. Yet whilst there might be one main environmental crisis across the globe, the impacts are not felt in the same manner everywhere. Bon, jeune, la mer était à presque à 300 mètres d'ici, là où nous sommes. Mais c'était dans les années 70-80. Mais avec l'avancée de la mer d'année en année, nous sommes aussi impactés par l'érosion côtière. Toute ma maison a été détruite par l'érosion côtière. Maintenant, je suis déménagé, je me trouve à Khariala, presque à 9 km de la mer, et sous la couverture de la municipalité de Saint-Louis. Donc, je fais partie des plus impactés des changements climatiques, et plus particulièrement de l'érosion côtière. Oui. Et de retour à Khariala, là-bas, presque, j'ai des enfants qui ont perdu toutes leurs études. Ils n'étudient plus. Quand j'étais là, j'étais dans ma maison.
j'avais de l'électricité, j'avais de l'eau, je vivais à l'aise avec ma famille. Mais actuellement, là où je suis, pour avoir de l'eau, il faut que j'aille aux bornes fontaines pour acheter. Électricité, c'est privé, on n'en a pas. Mes deux enfants, mes sont des filles cadettes, ont laissé leurs études en cause de cela. Donc, vraiment, c'est quelque chose qui m'a beaucoup touché dans ma vie. Mais peut-être, mais j'ai vécu ici presque 50 ans, ici dans la Laos. Là, presque là où nous sommes, à 20 mètres d'ici. À 20 mètres d'ici, où se trouvait ma famille. Là où nous sommes là, Emmanuel Macron était là ici en 2016. Là où nous sommes, cette même place. Et ce qu'il avait dit que ça c'est un phénomène qu'il faut automatiquement régler. Déloger les populations, les loger dans de bonnes conditions. Mais jusqu'à présent, les bonnes conditions ne sont pas arrivées. Vraiment, c'est ce qui m'a vraiment marqué dans ma vie. Voilà, donc le lien entre le changement climatique et le manque de travail, c'est tout simplement les dégâts que cause la remontée des eaux, là-bas à Guet-Ndar par exemple, voilà, qui a cassé toutes les maisons des pêcheurs, et la rareté du poisson qui a causé le manque de travail à certains jeunes pêcheurs. Et aujourd'hui qui finissent, voilà, qui préfèrent d'aller en Europe en passant par les pirogues. Donc le manque de boulot aussi a poussé les autres jeunes, voilà, qui ne sont même pas des pêcheurs, voilà, qui partent pour la quête de l'Europe. Donc c'est ça le problème que je peux constater entre le changement climatique et le manque de travail. Et d'autre part aussi, je peux dire que ce que les Africains ont fait, et particulièrement les jeunes Sénégalais, c'est prendre le pirogue et aller en Europe. Moi, en tant qu'artiste, je le vois comme une invention, c'est-à-dire une découverte, comme avaient fait les Européens au moment où qu'ils ont fait la découverte de l'Afrique. Senegal contributes disproportionately to ocean plastic. Despite its small size, it is the 21st biggest ocean polluter in the world, and its ocean plastic waste. However, this waste also includes waste that is shipped from other countries to Senegal. The US and many EU member states continue to send their waste, legally and illegally, to the global south, including countries such as Senegal, which are struggling to manage their own waste. Plastic pollution has long been documented as severely damaging to marine life and is found in the bodies of fish and other ocean life. Du Sénégal. Le phénomène du changement climatique est un phénomène réel que nous vivons ici à Saint-Louis parce qu'elle a des conséquences directes sur les populations qui habitent au bord de la mer, qui ont vu leurs maisons tomber et aller dans l'eau, mais aussi par le fait des courants marins qui aujourd'hui entraînent beaucoup de poissons, des espèces que nous avions connues et que nous ne voyons plus. En tant que l'expérience que j'ai vécue concernant le changement climatique, donc ça fait presque 3 années, donc nous avons subi voilà, une forte avance de la mer qui a détruit pas mal de maisons voilà, au niveau de la langue de Barbarie. De tous les temps, nous avons constaté les effets des changements climatiques. C'est une réalité depuis des années. Nous vivons les impacts des changements climatiques qui sont liés en grande partie à la pollution. Ce que nous constatons, c'est que les pays anglophones, les pays européens, vu leur souci de se développer, ils
encourage l'industrialisation. Et ce phénomène est accompagné par une forte pollution de l'air, mais cette pollution aussi a des impacts négatifs sur la ressource maritime. Donc depuis des années, nous constatons que ces impacts négatifs sur l'environnement marin favorisent à la rareté de la ressource. Donc on mène des activités de sensibilisation aux populations pour qu'ils puissent s'adapter par rapport à ces impacts néfastes des changements climatiques. Donc les solutions que nous demandons, c'est aux populations, c'est aux Européens de tenir compte sur la pollution. On leur demande de faire une réduction considérable de la pollution parce que cette pollution a des impacts négatifs sur les conditions de vie des communautés qui sont particulièrement en Afrique. Nous on la vit non seulement au secteur de la pêche, mais même dans l'agriculture, on vit les phénomènes des changements climatiques qui sont liés en grande partie à la forte pollution, particulièrement à la pollution qui provient des industries des pays européens. Donc nous demandons une forte réduction de la pollution. Microplastics move up the food chain, even reaching humans. This polluted environment is the very same as that in which local people also seek to thrive, and where it is increasingly difficult to do so as local ecosystems are struggling to survive. The beach is full of rubbish, which chases the fish away because they are unable to breathe. If the fish are unable to live in an appropriate environment at the right temperature, they will move elsewhere. The fishermen then have to work harder to reach the fish that move to places that are the domain of the big boats. di wax ci wàllu immigration bi yaakaar ne immigré ndax li ngay wuti ci yeneen dëkk su amul sa dëkk doo fa dem ndax li mu amul sa dëkk dong moo tax nga dem Sénégal métti na métti goo xamante ne boo fi toogee li nga bëgg mënoo ko am loolu doo nga tax jeunes yi di wuti liggéey ci yeneen i réew pour dimbali seen bopp dimbali waale ñu fi nekk loolu doo nga tax ñu koy def. waaw am na depuis 2006 am na ay jarbaat am na ay doom jaar si mbëkk mi dem am na ñu ñëwul soog bi gën a métti si Thiaroye 2005 am naa si ay jarbaat am naa si ay bokk yu bari te choc boobu moo gën a affecté Thiaroye presque 400 personnes waaw presque 400 personnes fii si village bi dee nañ si 2005 waaw à partir de ce moment nag at mu jot affaire bi am rek dina am ñu dem dina am xaj na ñu dugg am ñu des si géej non actuellement fi mu nekk nii am na ñu bari ñu bëgg a dem ba tey jii am na ñu bëgg a dem mais nag man ku ma tàggu doo dem man bu jokkoon bëgg naa de nga sàcc sax dem d'accord dama si d'accord parce que noonu laa bëgg nga demee dama lay influencer pour nga bañ ma tàggu boo bëggee dem rek nga dem parce que yow bu yàlla dogalee nga réussir di nga ma yóbbaale sa bopp da nga ma yóbbaale da nga yóbbaale keneen toute une famille nga yóbbaale moo tax bu réussir amee ñëpp nga yóbbaale doot nu gis coono yi te ñun ay villageois lañu. Par rapport à l'immigration, je pense que on ne peut pas parler des causes sans parler des faits. Nos dirigeants d'aujourd'hui sont les anciens étudiants des colons. Et donc ils sont venus avec les études qu'ils ont fait là-bas pour venir refléter ça en Afrique. Et pour moi, c'est
c'est pas très contextuel. D'accord? Parce que la plupart de ces écoles que nos étudiants ont fait là-bas, eh bien, c'était des écoles, des administrations des colons. C'est-à-dire que ces écoles étaient fabriquées pour administrer les colonies. Et maintenant, nos dirigeants sont partis apprendre à venir administrer leur pays en tant que colonie. Je ne sais pas si on se comprend. C'est-à-dire que vous avez des Africains qui sont partis apprendre à administrer la politique étrangère chez eux. Complètement inadaptés, bien sûr. Ce qui fait qu'aujourd'hui, eux-mêmes, d'une certaine façon psychologique, sont, à mon sens, les premiers immigrés. Sont les premiers immigrés qui reflètent tout simplement ce qu'ils ont appris de leur pays d'immigration. Ça, c'est d'un. Small-scale fishermen are being compelled to leave their homes due to rising sea levels, as well as depleted fish stocks due to changing maritime currents as a result of global warming. However, these are not the only reasons. They are also reckoning with the impacts of the fishing agreements between Senegal and countries from the global north. Senegal and the European Union have signed an agreement that allows the EU to practice larger-scale fishing in the water in front of Dakar and Saint Louis. This has significantly negatively impacted local people's main source of livelihood, as the quantity of fish in the sea has diminished. Additionally, the large-scale operations of richer countries have led the price of fish to drop in recent years, significantly decreasing Senegalese fishermen's income. The climate crisis is intertwined with these structural problems. The reason is an unequal global economy that leads some people in Senegal to feel they have no choice but to leave their homes. But as legal channels to migrate for work or study are extremely limited, people are forced to move often through illegal and increasingly dangerous means. Senegal ranks very low in Passport Index, in which rankings are based on the number of destinations their holders can access, and the visa system has extremely high costs and is very restrictive. Assalamu alaikum. Man fa gay di gënal ma ngi nuyu wa Sénégal yépp di leen gërëm di leen sant. Waaw, di nuyu tay président Macky Sall di gënal di ko gërëm di ko sant. Di ko ñaan tamit aussi di gënal affaire yi di gënal licence pêche yi mu jappalé ci di gënal ñun pêcheurs Sénégal yi. Waaw, ndax licence yi fi mu toll fi tay dëgg bu ñu mëna tay arrêté lépp tamit ñu wañé ko dëgg daal lu baaxa baax. Ndax fi mu toll fi tay dëgg daal population bi ñun moo li sonn nañu trop lañu sonn ndax fi mu nekk géej yaa ngi fi mu nekk léegi benn jën amatu fi mu nekk nii waaw léegi bu njëkkoon man fi ma taxaw nii dama daa xëy di gën a dégg naa ay 20 millions wala ay 10 millions waaye fi mu nekk léegi dara day amaluñu ko waaw boo gisee gone tey di gën a fi mu toll fi tey ñiy génn tam Europe mooy da gën a géej gi moom amatul jën parce que boobu bëgg dundal sa yaay dundal sa papa dundal sa famille te amoo loolu leen jox tamit loolu moo waral da gën a booy di tukki di dem waaw waaye yàlla defoon jàmm tey di gën a géej gi tey di nga am jën dëgg la kenn duutu fi jege di dem fenn waaw ndax kenn du bëgg jël si réew di nga di ko rey pour mu dee waaye nag bu fekkee yaa ngi nekk fi tamit te amoo tamit loo lekk amoo loo jox sa famille boo feebar tamit pour affaire ordonnance bi problème la doon du dëgg. waaw maa ngi tudd Fapenda Ndiaye transformatrice produit halieutique suñu liggéey nag mooy lépp ñu soppali lépp loo xamante ne rek lu jóge si géej gi la dañ koy soppali ñu bépp façon jën bu ne ci géej gi rek dañ koy soppali suñu liggéey nag ñu ngi aajow ci li nga xamante ne moom la ñuy soppali fi mu ne nii keccax la ñuy defar dinañ defar keccax dinañ defar farine de poisson dinañ defar lépp mooy daal lépp lu jóge si géej gi daal nañ ko liggéey waaw loolu ñu mooy suñu liggéey keccax yi moom nañ koy transformé sous région bi lañ koy jaayee maanaam Burkina Guinée Mali Côte d'Ivoire Togo lañuy transformé tamit boo xamante ne bi du am kenn du ko lakk mais xorom lañ ciy def muy poisson salé boobu Burkina la jëm Ghana côté yooyu la jëm waaw maanaam lépp luy jóge si géej gi daal dañ koy transformé waaw suñu problème nag ñun ñëpp mooy géej gi mooy suñu problème mooy géej gi fu mu ne nii jën si amoon amatu fi ndax lan géej gi jaay nañu ko jaay géej gi ñuy jaay géej gi nag moo waral góor ñi di génne egg si gaale ñoom it dem Europe moom lañ gis comme solution ndax fu mu ne nii géej gi fu mu toll nii daal yàqu na ku ñu si mën a dimbali nag ñu jàppale ñu moo ñu gënal ñu transformatrice yi suñu problème mooy suñu site bi ku ñu ko defaral ñu defaral suñu site de transformation
defal ñu infrastructure defal ñu lépp moderniser site bi bu ñu sañoon daal loolu la ñuy am gisuñu nag ku ñu jàppale gisuñu kenn ku ñu dimbali du gouvernement du kenn ñëpp daal ñu ngi nii toog dañuy demee daal ak suñu moyen bopp daal la ñuy demee li ñuy demee suñu moyen bopp mooy li ñuy liggéey si la ñuy jël di defar suñuy mbaar ay pneu la ñuy teg mooy suñuy taabal ñu jël crintin teg moom la ñuy noonu la ñuy liggéeyee gis nga suñu mbaar yi nga xamante ne si la ñuy toog ñun ñooy ut suñuy banta defar yëpp teg toog pour mën a naaj bi man ñoo bañ a sonal ñu ñuy def nag loolu rek mooy li nga xamante ne yow am. man la Pape maa ngi jógee Podor ñëw fii pour liggéey daan sama doole looloo tax ma jógee sama dëkk quoi ñëw fii pour yenu kees waaw loolu la quoi. waaw liggéey fii moom tar la def métti na loolu sax mais góor moom xam na ne rek lu nekk góor lay dal quoi mais nag xam nga sant yàlla quoi comme que yàlla moo ñu jox liggéey bi xam nga dañ si jàpp quoi pour tere si suñu ay waajur quoi waaw. ñun nag dama am booy xool man maay sama taaw quoi maay sama taaw papa bàyyi ay rakk quoi ñooñu ñoo tax may sonn quoi moo tax ma ñëw fii xam nga mais métti na nag waaye fekk naa fi ñu baax fekk naa fi ñeneen tamit aussi xam foo demee daa fa gis ñu baax gis fa ñu bon mais nag xam nga dañuy kii rek dañuy muñalante quoi parfois nag da ngay dégg lu nekk mais xam nga rek da ngay muñ quoi waaw mais liggéey bi moom métti na macha allah métti na lool. The climate crisis today is impacting landscapes that have already been significantly restructured by neoliberalism and colonialism. The global disparities highlighted by the crisis are starkly evident in the lives of those in urban coastal areas of Senegal. They have contributed less to the climate crisis, but need to deal with the consequences of seeing their land disappearing before their very eyes. Here we see how the mingling of the climate crisis and socio-political factors create hostile environments. The climate crisis is not a future threat, but a reality of the here and now, and it demands urgent action. It is clear that the human right, as recognized by the UN Human Rights Council in October 2021, to have a safe, clean, healthy and sustainable environment is not being exercised by many people. This calls for a system change and a move away from fossil fuels to greater environmental awareness and an economy that puts the people and the planet first.